conséquence yu metti yu situation bi am ci département Bobignona Diour ak affrontement yu fa am metti na lol ci population yi ñinga xamni ñu bari daw nañu dekk yu bari danaka nit ñi dañoo daw école bi doxatul ci secteur bobu tay fu mu toll ni situation bu am fi ci Fogny moy population yi ñuy souffrir ñepp ñu daw tej nañu école yi té école yi ñu tej xalé yi ñoo fa doon jang xalé yoy ñoo nan lañ leen di def dañuy perte année scolaire bi mais ñun luñu bëgg moy na état bi xol nu muy regrouper xalé yoy yépp ñi andi lañ ñi tegg leen bëna bërek ñu duggal leen ci école pour ñu baña perte sen année scolaire bi situation bobu li dafa do lu préoccupante té dafa na mobiliser attention autorité yi au plus haut niveau pour ñu rek ñu gesto tani indi solution ci situation bobu li ko xamné lolu mom moy Ibrahima Anel Kassane nek coordinateur Fognyola al ben courel bi nga xamné dafa bot doomu Fogny la zone la bi nek ci département bu gën reuy ci région bu Sigicio lu nek di am fi ci bir Fogny mu ngi dal ci kaw population yi tay bo duggé ci bir commune Djibi Dione 20 villages nit ñi joggé nañ fa daw nañu dem nañ sen yoon nga ñew commune Olampan 16 villages nga ñew commune Sinjang 2 villages ak yenen tout au long de la frontière village yu nekk ci frontière bi yépp nit ñi daw nañu té buñu doon daw ken tagul ken dañu xey rek dem bayyi sen jur bayyi sen bagage bayyi sen bey bayyi sen tol bayyi lepp ñu xey rek dem tay ji munu ñoo xayma ñaata ñoo daw lakku ji ci ay population wante luñu mëna xam rek moy ay bonne volonté ñi ngi duggal seen loxo pour rek mëna jappalé ñi nga xamné daw nañu bayyi seen lepp ci seen dëkk yoyulé té loolu ñi ngi xaarandi état pour mu ñew indi dimbalam population yi daw lakku ji ñom luñu xamné nénañu kenn sonnalu len muy ci armée bi ak ci MFDC danaka amul ben exaction Julien Chor Amadi Khalilou Djémé pour la radio télévision Alpha Djili journal